jërëjëf sëñ bi ñu ngi leen di siyaar bu baax te am mbégte lool ci teew ci bis bi nga xam ne ni moom lañuy def ngir fàttaliku jaar gi nga xam ne ni moom la fi sëriñ bi jaaroon te yaxal ko ci ay xasidaam Modou Fadal yi ci njiital sëriñ Saliou mu sëñ Modou bu Sadieng ak sëñ Fallou mu sëñ Bassirou mu sëñ Fallou ak sëñ Soyebu bu sëñ Abdou Fatah ak mboolem njabootu sëñ Fallou gi yëpp waaye tamit teewaat fi ngir waa Touba ci kanam ci njiital soxna Bintu Mbacke mu sëñ Abibou ak sëñ Bayten ak mboolem ñu àndal ñëpp fekk si fi ñu yor Touba ci kanam fii muy ñoom si Ibrahima Sarr ak mboolem mu ñu àndal ñëpp ci njiital tamit sëñ Serif mu Cheikh Mamadou Fadal moo jiite délégation waa sëñ Fallou yi ñu ñëw fii teewal fi sëñ Abul Baraka mu Cheikh Mamadou Fadal ci fekk fi tamit soxna Kunta mu Cheikh Mamadou Fadal nga xam ne mooy suñu kilifa ci lépp di nuyu tamit sëriñ Sidi Mbacke mu Cheikh Mamadou Mourtada ak mboolem kuréel yi nekk fi ak mboolem kilifa yi diine yi fi nekk yëpp ñëw gi nag weesuwul lenn lu ñëw xeeñtu jaar-jaar yi nga xam ne moom la fi sëñ bi defoon ndax bokk na ci barab yi nga xam ne nii fi la sëñ bi am ñeenti at te di ko fi indi woon sabab yëpp ba ñu bëri xam nañ ko te mooy ginnaaw bu seetee ne way sem goro ba lësi na kafrul yos bi doog aw yàqtaloog aw yoxor jóg googu alxuraan waxoon ginnaaw bu ñu jéemee éliminer sëñ bi physiquement te jàppandiwut fii moom moralement lañ loo taxoon ñu indi ko fi te mooy gis nañ ne nit ku niil mën naa am dana am complexe ci nit ku weex ci wàllu xeeti xam-xam ak yu ni mel waaye benn idée fii sëñ bi li ci sëñ bi wax doy na sëkk ci ay abyaat yoo xam ne nii yu wuute la xëy na dañuy bañ wax ji gudd waaye di ñaan rek suñu borom dugal ñu ci li mu waxoon ne inna lasina ila sarsara xatasado siyaarati faadaxoo daarin aw saara yàlla nañ suñu borom defal njéggalu àdduna ak alaxira ci xencu gi nga xam ne moom la ñuy xencu jéegoy sëñ bi fii ci Nouakchott fas yéene dem sarsara incha allahu rabbi di ñaan rek yàlla nañu dugg ci bayit woowu nga xam ne ni moom la sëñ bi ñaanoon mbooleem ñi nga xam ne dañoo bàyyi ko fu sori ñëw di ko siyaare si na leen suñu borom tàqale ak bàkkaari àdduna ak alaxira ba di ñaan Cheikh Mamadou Mountakha yàgg fi loolu te ànd ak wér ak mboolem kilifa yi diine yëpp di ñaan ci suñu réew ma Sénégal suñu borom sax fa jàmm te tàppe xol ya barke Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf